tol leen borom sol kay rafet yi rek te mooy ñoom ay dongay daara lañ wala ñu mokkal alxuraan seetaan leen ma ak ñoom rek ma laaj leen seetaan leen ma ak ñoom. salaamaaleykum. salaamaaleykum waaye du ngeen ma faal. maa man damay laaj rek ba xam mokkal ngeen alxuraan waa wala déet. yéen ñii ñëpp a mokkal alxuraan. maanaam yéen ñëpp ñu ànd nii mokkal ngeen. ngeen def leen ndànk loolu lu mën a nekke kan moo ci gën a mokkal. ñëpp a mokkal alxuraan. seen ànd bi rek baati na moom baati ànd boo xam yéen ñëpp mokkal alxuraan. léegi dama leen a bëgg a tegal 20 000 laaj leen ay aaya ci alxuraan kenn ku ne ma tegal ko kenn ku ne ma laaj ko benn su ngeen trouvé yéen ñëpp ngeen bokk 20 000 waaye su kenn juumee da ngeen ñàkk lépp. naw ngeen yéen ñëpp kenn ku juum da ngeen ñàkk 20 000 yëpp leer na léegi nag faaw ngeen wax ci kaw kan mooy njëkke. yaa njëkke aca commencé noo tudd. farse aca a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim yaa ayyuha alladina amanu ida laqitum alladina kafaru dahfan fala tuwalluhum al adbar. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا صفا فاتولوهم الأدبار ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا للقتال أو متعاصيا دافعا فقد باء بغضب من الله ومن يهجر باسم macha allah kii moom trouvé na. yéen ñëpp faaw ngeen trouvé pour ngeen mën a am 20 000 ah ñaareel aca demal. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wabtalul yataama. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تاكلوها اسرافا وبدارا ان يكبروا من كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم اليهم اموالهم فاسدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. macha allah yow tamit dem nga ñëwal nii. waay yooyu 20 000 dafa la ngeen koo jël faaw yéen ñëpp tontu kenn bu juumee rek ñàkk ngeen 20 000 kon ñaari dugg na ah day xar yaa ngi aca. mathaluhum ka mathali allazi istawqada naara. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله من نورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم فهم لا يرجعون أو صيب من السماء فيه ظلمات رعد وبرق يجعلنا أصابعهم في آذان من السماء قصر الموت والله يحيط بكيف. macha allah ñett ñi dem nañ. mu des daal mu des ñett faaw yéen ñëpp da ngeen tontu ngeen doogay jot ci xaay ñu dem. acca naa gën a yéegal niveau bi tuuti yéen xanaa da ngeen cee bëgg a bokk. acca déglu leen jël leen. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. at-taa'ibuuna al-'aabiduuna al-haamiduuna. التائبون العامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى بمعنى ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. macha allah acca baax na ñaar a ci des ñaar ñi bu ñu tontee ngeen am 20 000 bu ay ndaak gaa yëpp nee na ay ndaak nee na bu leen yàqal acca ndaak demal. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim. waaw mu gaaw ndaak acca. inna qaaruuna kaana min qawmi Muusaa. وابتغ بما آتاك الله تعالى وتمسك بالوصية كما أحسن إليك إن لا لا يحب. macha allah benn ci des ñëwal yaa ci des nee na bu leen ñoom ñëpp nee na bu leen yàqal yaa ci des yow mukk duma ko laaj lool xaar ma génn 20 000 ba nga xam ne 20 000 yaa ci des gis nga ko nii 20 000 yaa ngi nii yaa ci des boo tontee normal 20 000 dugg acca a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim muhammadu rasulillah. والذين آمنوا معه والذين معه أشداء على الكفار وهما بينهم رحمة شديدة يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة مثلهم في الإنجيل كمثل أثره فاستغلظ على سوقه يجيب الصراحة ليئس به الكفار. macha allah yàlla na yàlla barkeel acca kuy tee 20 000 yaa ngi noonu acca yéen góor ñi da ngeen dem ñeme ngeen.